amuloo wax. ma ne ko mbër gi jaay ñoo ko liggéey. kan la kii. ndax waroon naa jël talfa. moo dàqoon a bëre gi fii. ndax waroon naa jël talfa. ñii dama leen laa seetaan ñii kenn du ma werante ak ñii ñii moom damay dox toog di leen siiraan ñuy bëre. daawoo bëre boobu. kii lim def ci lamb bari na. boobu daawoo bëre. final ak Ama Baldé fii. ah. Mbaye Tine mënoon a bëre. ci yàlla cat bu rëy semmal daal di bëri dañoo yàq seen lamb barke Serigne Touba billaay mais nag Baye Ndiaye dina ma may combat Mbaye Tine ma xool nag bu dee laay Pythagore bëgg na. laay Pythagore. waaw moom. Mbaye dañ ñoo invité plateau. Baye Ndiaye taxaw Aziz Ndiaye taxaw ñu ne ko yaa ngi Mbaye Tine mu naan soq man li ma def soq defu ko. man dama tracé samay morom tracé ñu bari ñëw dañ maa war a jël di 4 ans xaw ma lan. mais yàgg na de. ah. yàgg na de. damaa def li mu war a def de. dañoo war a ñëw ñu rukkonte. mais koo bëgg a bëre. bari nañ bari nañ yéen a ma gën a xam lamb. waaw laay Pythagore. waaw man maa ko yow bëgg nga laay Pythagore. waaw bu ñëwee suba ma mbaxal barki borom Tuubaa. man daal maa ko si jël combat boobu. yaa wax loolu. waaw laay Pythagore gi la génne moom Parcelles la génne. sox baax na. nañ ko leeral. sox baax na. ku mu bëgg na bëreel moom. sox baax na. déggoon ñoom ñaar ñëpp ku ñëw léegi. sox. soq gën a tuuti ci ñi mooy lem. waaye baal nga wax. barke maam Serap Fall. Mbaye Tine sox daa changé. yow soq di nga ngéntewaat léegi. yaa ko wax lu de. non ndaanaan la daa war a bëre permettre kii daa war a bëre. ma bu booy bëgg tamit may essence. bu booy. booy bu ñu bëgg jox. booy bu bëgg rek na ñëw. waaw booy yi am coow yi nag. booy bu def preuve bu ñëwee. moom dina la may essence bëre ak yow. Mbacke Faye. moom Mbacke Faye dina jël Mbaye Tine. ah luy loolu. moom pour vingt nga wax de. rimbi. na ñëw. ping. ku li fay de. yow ku li fay dama ko yërëm bu ko dugal ci kii. ko li fay tay daa wat woon del. Mbaye ngi nii de. abu reena. mais Petit Lo. moom yow dama. kii moom Petit Lo. damay takk bëti muy bëre ak moom. yow sa digg nekk Parcelles la. billaay da koy génneel góos nii la Mbaye nii lay bëre Petit Lo nii bot bi di bëre ak moom lii génneel góos. comme booy ñuy soufflé ñuy arrière naan. xam nañ dama arrière. non daan na ko ñëw kay. man kay Parcelles fi mu ne nii nañ ne si jàmm rek ma ne si jàmm. waaw kon sa digg nekk Parcelles naka la nii. nañ ne si jàmm ne si jàmm rek ku ne na toog sa koy ne. dafa ñaari jabar. lan laa fay defi. su ma fay takkee doo dem. du ma dem de. Baye Ndiaye bu fay takk. man loo may yëgal bu dee Parcelles damay laaj fan la bu dee Parcelles man la may naa ko ngant. xam nga soo passe Parcelles ñaata la. ñaata la Parcelles daal Cambérène laa sekk ak ñoom Cambérène. mais Abou. yaa ngi ci biir làmb. te saison bi mi ngi jëm. ci jeex. mais meilleur chroniqueur bu ñu la ko laajoon kan nga koy jox. mais nag Abo Fiw le meilleur chroniqueur. kii lu muy wax ni yow. mais Abo Fiw. pourquoi Abo Fiw. non Abo Fiw moom waxul waxi sëriñ. waxi lamb lay wax. basé wu ci sëriñ. voilà ñoom nag sëñ bi ba pare. waaw doo ko chroniquer ñëwul foofu. secret yaa ngi feeñ de. non garuma la kenn am nga samay waxi bopp la. xam nga li problème bi. waaw kay mu ngoog Abo Fiw la bari na. mu ngi nii kay grand liiru wax na lépp. grand liiru. mel chroniqueur Abo Fiw la. Abo Fiw la. kan lan sañoo jox fii déglu ma rek. kan moo fi sañ a taxaw naan day concours ak Abo Fiw ma chroniqueur premier Abo Fiw mooy seen baay ñoom ñëpp. chroniqueur yi am na fi yeneen chroniqueur. ñan ñoo fi nekk. am na ñu fi nekk. waaye allé ñoo ñëpp mbalit lan. Abo Fiw mooy chroniqueur boo xam du saytaane du jaxase du fii par rapport kenn du ko wax ci suuf du jëw kenn waaw Abo Fiw du jëw kenn waaw du wax waxu sëriñ Abo Fiw ci làmb ji la nekk concentré du saytaane du fii par rapport chroniqueur yi si des yëpp ay naafeq lañu. yow li ñu Abo Fiw mooy seen baay. ambassadeur naa la bi. may la Abo Fiw mooy seen baay maa ko wax ambassadeur naa. Xaadim Ndiaye de chroniqueur di. kan Xaadim Ndiaye. chroniqueur la di. moom boppam lay ko liggéeyal moom boppam lay liggéey moom entreprise boppam la yor di wax muy dox gis naa ko barki dem muy xas doom ci rëg-rëg. dañ cee dox jàmm. non rëg-rëg daa bësagul bi taw moo tax waaye su bësee bi yekk na fi lu ne Boy Niang ak jabaram tey jii nag ma ngay tagg Boy Niang waaye te gis nga ma xamal la benn affaire yàlla nañu yàlla defal jàmm te ñu tey ñu bàyyi wax suuf di wax ca kaw nan bàyyi wax suuf di wax ca kaw xam nga man
te ñu ngi prévu sama waaw ku wax Guédiawaye dafa tas waxul dëgg c'est pas vrai ku ko wax dafa waa déglu ma ku wax loolu waxul dëgg ku ko waxul dëgg dafa am lu mu bëgg fii te amu ko waaw ku ko wax loolu waxoo dëgg c'est tout mi ngi noonu c'est tout loolu mooy problème bi gis nga ma xamal la benn affaire écarté wul kenn Balla Gaye yàlla nañu yàlla defal jàmm rek dañoo jëm ci ay bis yu mag waaye dañoo jëm ci ay bis yu mag bis yu ñu ñor ñu fonk ko lool ñu fonk ko lool Ada Fass ñaawul làmmiñ sax moom loolu rek la ci am wax ji rek la ci am. est-ce que xam nga ni Guédiawaye bis yëpp ñoo maye sens. waaw bis yi ñaam yëpp ñoo maye sens. waaw léegi nag kon ñi siy tuuti yeneen champion yi tuuti dañoo war a may suñu rakk yi tamit sens. dëgg la de mbayti na. xool mbayti na ngi nii ndeysaan. te waa am koom grand champion. bii la def na fi lu ne ci làmb kii lu ne def na ko ci làmb barke Serigne Saliou Mbacke làmb waxul dëgg rek waaye heure war na ko fekk waxatuñ ko xoolal bébé guy gi. fi mu jógee ci tournoi yi mu jógee daan ñëpp daan ñëpp te mun defee ba am combat xoolal caatu waalo xoolal caatu waalo champion xoolal Bougane Gueye Dany ah xoolal caatu Daouda Fall ah xoolal Pape Thiam 2 xoolal xale yi macha allah su ma fi nekkee lim waaw lan la wax. nee na Ada Fass daa interdire Balla Gaye INSEP. xam nga booy bi non may ma tuuti Ada Fass. kii di nga ko mës a jot. waaw non dafa réew booy bi dafa réew dafa commencé xeesal léegi day xeesal booy bi dafa xamadi dafa réew waaye gis nga ma xam ne Balla Gaye mooy borom INSEP. Balla Gaye mooy borom INSEP ku mu fa xajalul doo fa dugg. gis naa ko muy liggéey de. ma ne wax baaxul. gis naa ko muy liggéey may la Balla Gaye daa am lu mu ameel ay supporteram te àdduna bépp ñoo ngi koy xaar te su ma la waxee benn affaire di nga ko gëm. Balla Gaye ma bëri woon combat passé nekkul Balla Gaye. ku ne ni ko naan Balla Gaye mënatul a baax nag. ku ko waxoon da ngay. mu ne maa ngi nuyu Saliou Diko. ñi naan mënta am doole nag. parce que ay fenkat lañ mënta ëpp Ada Fass doole. waxuñu dëgg. chroniqueur yi. ku ko wax waxoo dëgg. Balla Gaye du yooyu de. ñoom xam-xam la ñuy waxee de. Balla Gaye de mi nee ku bañ ma dagg sa loxo tipp. génne ko ci. dafa mel ni combat bi nag engagement nga ci jël. waaw lamb ji Médoune damaa def alerte ci combat bii. waaw. comme ku leen laal ñu dem ji naan man jël na bu yàgg laa jël samay avocat teg ci côté. parce que ku laal Balla Gaye midi 14h maa ngi sa kaw. ak koo mën a doon. ak koo doon nag. ak koo mel. ak foo mën a ne. combat Ada Fass duñ ko may lu toll nii ci lamb ji ay wax daanul Balla Gaye 2. wóor di taafantoloog mais see jëlul combat bi. bu yaboo na dem fu ko neex nag yëg naa ay nit ñu ngi koy boole ak Serigne nañ dem si Serigne yooyu. ay nit yu nekk ci lamb. ah falaa yam de en tout cas Balla Gaye 2 du Eumeu Sène. Balla Gaye 2 du Eumeu Sène. état la. looy bëgg a wax Abou. xam nañ lépp déedéet bàyyi looy bëgg a wax. déedéet. xam nañ li xew lépp. wax ay abu noppi. nañ combat bi engagement nga ci jël. nañu Ada Fass moytu. falaa yam ak yéen. dina mel ni seen combat ba. nañu moytu. dina mel ni seen combat ba. ak bu ko raw. yow kan mooy mel chroniqueur. nañu moytu kooku Abo Fiw la. chroniqueur la. xam na li muy wax ci làmb. waaw li muy teg logique na. dal na. tàmbali parle bi Abo. mooy meilleur lutteur. loolu kooku moom kenn la. Sakho Yilimaan la kooku saa kees la. yow ñi naan Ada Fass. Ada Fass man lu mu fi def. jël bu rëy bi. ban jël bu rëy la daan. Eumeu Sène mi nga Cabaxal. Sénégal la sot Eumeu Sène ñëw daan ko. lan Sénégal man yow mii. Sénégal. sa kaw. ah. kooku yi day ñibbi si. Abdou Aziz Ndiaye mu Baye Ndiaye. Baye nag kooku mën ñëpp. yow ba ñu weetee waxuma ne maa suba. ba déet Baye. Baye ñaari wax man mii loolu nga xam nga Mansour Ba sama xarit la ndeysaan ku baax la def na événement yi neex nag yàlla yàlla may réussite totale mais nag Olof Ndiaye nee na ku ne da nga am sa mosa. waaw Baye sama mosa. mieux site. maire site. père Médoune la. mieux reporter. ah kooku nag xam nañ ko. Bamba Thiam yow la. waaw. lu tax nga ni Bamba Thiam la. yaa baax. waaw. ah Médoune xale bu faree junni. waaw. day fa ne am na lépp ci àddunaam. Ada Fass daa far junni. moom la téye ne ko lamb lii koy def. waaw. lii ak connaissance. jàppoon ne am na ko. bii. waaw. ku am xaalis du lebu. mais waa Dakar. ku am xaalis du lebu. mais Abou Ba di nga dem Fass. kon bor lay fay nii de. di nga dem Fass. combat bi daa bor la. day fay di nga dem Fass nga dem. waaw yow Fass fa laa jógee sànq nii. luy loolu. am na vidéo xam ne am na vidéo am bis bu génnee. dinañ def nii. ay. Fass. Abou Ndege daan ay vidéo yow. Fass am na vidéo am bis bu génnee. dañuy bàyyi ba ñu lamb yi ginnaaw suba la. ngeen génne ko. ñu tas Fass. ay Abou Ba du ñaaw. mais Fass ñu fa am ay nit. Abou Ba du ñaaw. Fass am na fa mbër yi fa nekk ñoom suñuy waay lañu dañuy jaay Balla Gaye defal na gars yi bari teranga falaa yem de. yaa ngi jàpp. permis dun kuy téye cool ci lamb moo la dàq tëgg. ndeysaan.
billahi wala te da cee am maanaam tëgg laabiir da cee laabiir. bëgg ngay jiitu. waaw da cee laabiir. waaw kii naa la bi muy tëggal guy gi boobu guy gi laalagul sot 1 million. waay moo guy gi. ak sama boy ba dem Allemagne ñu tuddati Pambay waaw Pambay moo ma yàkkal guy gi. dëgg la doomu Cheikh Mbacke Mbaye kooku moo ma naan jël si def ma magam. ma ne ci ginnaaw di ko jàppale. ba yàlla dogal mu tukki jël leen nga yëpp teg ko sama loxo. ne ma xale yaa ngi noonu yaa ma daan magal. kon àndal ak xale yi rek. noonu la demee. mais nag yéen ñu ngi leen di jaajëfal de. yéen mun leen fee ñàkk de. yéen lu nëbbu ci lu baax yéen a koy feeñal. ndax xam nga ne wane ak sa mbaaxu waaye du yàq sa mbaax dara. sa digganteeg cool lu ci dox. dara. lii loolu. dara doxul ci diggante bi. loo bokk ak cool. cool kay ñoo bokk ndey ak baay ndax fu ma toll gis nga ni ma koy def. man sama cool du poussière du xeeñ du takk diwlin nekkul ci waañ balaa nga cee jot da ngaa jéggi sama lal fi may tëdd door koo jot moom ci sama ginnaaw la ne. waaw. kon nekkul cool moo jot tëggee. déedéet. tuli bu nekk dafa am turandoo xool tur yi. waaw papa. waaw papa ngi nii. galaa ngi nii sa ginnaaw galaay fure réew. papa Thiaw. waaw. yow dégg nga ji. mais yaa ngi dégg lii. naa ko tuddee Adja Sène. ndeysaan. borom meesi xonq yi. sama aaw bur kër. booy ni ñuy wax. ñu ngi lan. Mbësëg Talmat. waaw. lan mooy lan. loolu mooy joxe gaam pour nga mën a tëgg. expliqué ko. nan lañ koy tëggee. yow boo leen doon tontu noo leen di wax. yee ma leen doon tontu musibaam. dégg nga loolu. waay. waaw. kaale mi yéen ñaar. kaale mi kenn ki tax. ma jaam loo waxoon léegi nga ne. dama ni. waaw nee nañ way wax ju ñu suukar la. waaw waaye yii tamit. bant bu nu suukar la de. ñu def. ayca muy. mais li ma bëgg a xam mooy kii lan la expliqué kii lan la doon expliqué. kii moom mooy tëggaloo koo koy caat moom mooy clavier kat bi mais polyvalent la. bu ko ci neex laal. waaw kii mooy Ismaïla Ndiaye. waaw Ismaïla. moom sama taaw sama doom la rek moom. waaw bëgg ma lool. loo wax yow nga. sañoon li kontaan nañ ci yéen. la wax toj ngeen fi. yow lan nga wax yow. man li ma wax kay wax naa ko. mooy lan xanaa déggoo ma sax. mooy lan dégguma la Ousmane. lan nga wax. Ousmane doxal na ko de. lan nga wax. waaw. mais est-ce que ku jug tëgg. déedéet. waaye moo war a tëgg waaw. waaye nag fi mu toll nii. waaw. fii bàyyi la may ko loolu. ndax lan. bëgg tëgg muy weer boppam. waaw. fi lay firndeel. Tony Gueye ñëppay tëgg bambara yee ngi feek suus yi jóge woon te waaw Matam sax ak Tamba. pare lan moo tax bëggoo ku dégaame. non dégaame baaxul. lan moo tax. tëggantu baaxul. waaw. loolu kenn du ko def parce que tëgg mi dañ koo teg ci yoon. saa bu ñu dee commencé dañuy léemu. suñ pare dañuy léemu. te bu ñu xasee léemu ba pare bëgguñu xale di loru. ndax ku nekk ak say bagage
tey jii booy tëggantu nii ci ndëndum jàmbur fekk mu def ko dara bu la yàlla dogalee nga am bëy saa bu ñu dee tëgg sabar yow da nga ko yenn yuuxu rek ba keroog ñuy pare waaw buri boobu mooy nekk si loxo bi rek wang-wang rek allah akbar moo tax ñu naan day fayu ok boo gisee ñun bu ñu yoree loxo muy metti loolu la waaw saa bu gars yi de doxal yow da nga ko yenn di yuuxu ba keroog muy tas rek ci yàlla buri boobu mooy ñëw ci yow rek noonu la demee kon tëgg bala ngaa tàmbali da ngay léemu da ngay léemu est-ce que xale yi léegi mën nañ léemu waaw koo jaar ki yoon de mën nga ko man de samay xale mën nañ ko ndax dañ koo jàng fi ñu ko war a jànge waaw ñun moom wax dëgg yàlla léemu war nañ ko fecc léemu déedéet waruñu ko fecc waruñu koo fecc ñun ñëpp dañu ànd maase ki rek léemu ko suñ paree nag ba pare xam ne pare nañ déglu clavier mu joxe gaam ñu ànd ak moom dox te du ngeen ko wax dara déedéet moom xam na ko bu ñu nee tekk rek xam na fi ñu jëm ci yàlla mais léegi gars yi sabar yi léegi fonkatuñ ko waaw parce que léegi tëggkat yi bari na xale yi takk jaaru rek seen tuñ yi di sol tubay sew yi bari na dëgg la de boo ëmbee am ñetti weer la ñu commencé baagante sa kër di la xool chaque jour foo toll pour programme boo aussi ne ñoo fay jaar laaj ndax jóge nga marché ndike maternité wala jógee goo fa foor yi bokkatu jox ma lu ma foore ma ñëw tëggal la waaw léegi nag boo ko tëgg ñu daan soxla woo la téléphone yaa ngi sa kër nga ne waa ñu fekk la fa wax ak yow yëkkati avance bàyyi fa nga xam ne kii respecté la nga mën koo delloowaat kër bi respecté ko bu heure ba balaa ñu laa woo nga dem man ku ma engagé balaa sa xel ne ci man ma ñëw toog ki nga jox sa avance boo ko gisee koy woowaat kan ngay woo comme li booy def ni tas programme di kar jigéen ñi di doxaan man su ma paree sama bët ci ki may jox sama reliquat rek lay tege aw ma ki soxla ci yàlla bilaay aw ma ki soxla barke borom Touba dëgg la de loolu rek moo fi nekk ci yàlla sabar yi nag boo ko xoolee xam ne dañ koy toppatoo gis nga sabar yi waaw bii de VIP la mooy yëpp la boo duggoon néeg ba tey da nga naan déedéet peg mees boo duggoon néeg ba da nga naan déedéet waaw yëpp nii la waaw day bees fu mu toll rek set wicc mais mën ngaa am matériel mu lay may alal ngay sangu ba sa di sol yëre sa di ko bàyyi moom mu sol yëre tilim loolu rafetul des fois nga xool nit xam ni kii mënta tëgg léeg-léeg nga gis ku siiw ku ñuy topp naan dafa mën daa mën boo duggee këram bu la génnelee sabaram nga bëgg koo sànni ndax tëlim te gars yi fooratuñ de lu ñuy def boo yi tëgg nii dañuy fay ñu leen di fooral xam nga olof daa waxoon ne law bi moo yet sabar waaye géwél la koy foor tëgg ko moo nekk fi barke borom Touba sabar yi maa ko foor billaahi barke borom Touba setal ko ba mu set nii waaw maa koy foor ba mu neex nii di ko tëgg ma ne des fois nga xool nit xam ni kii mënta tëgg tegu ko ci gaam teg ko ci gaam mais nag loo ciy mën parce que géer ñi léegi buri rek lañ xam waaw ak ku leen di jaay waaw te léegi li yàq programme bi léegi seen site internet bi kii bi TikTok Facebook waaw fa la ñuy siiwee de léegi moo yàq programme bi bu njëkk man dama naan tëgg di lundi ba dimanche fu ne tëgg naa fa ci yàlla booy yi nga naan sonn dañoo sonn ñu noppalu mais léegi booy dañuy ñëw sax sa programme boobu fa jël fa séquence dem na toog naa bërëb sàngam fekk yow sa programme lañ ñëw du ne demoon naa programme mu diw de moom lañ wax ne moom programme bi boole ko ci comptam nag nit liir ko ne ko programme sàngam bi nga tëggoon laa bëgg nga tëggal ma ko te moom mënut a fay musiciens yi ma fay man ndax la muy engagé mun cee fay musicien yow tëggal mbarum làmb yombul parce que da ngaa war a set foo toll te booy léegi ku leen ñam ma ñu ñam la ku leen wut ñam ma ñu ñam la nan ngay tëggalee mbër mu daan ci yàlla nooy def dëgg la de sa mët boo amee combat nooy def man teg ko ci yoon rek comme bu amul combat rek ak bu amee combat laa yemale fa ma koy teg rek laa koy teg waaw man da ngaa war a set foo toll da nga war a set foo toll booy déglu leen ci yàlla da nga war a set foo toll ba pare di wax dëgg man a fen day yàqal mbër ay géwél du fen day wax dëgg géwél dina daan mbërëm kon waaw dina daan mbërëm te du ko xam te du ko xam ci biir tuus mi waay mooy ñiy saaf rek di ma ci tuñ di ma la seku da ngay ñëw stade bi la ngay jël sabar am na boo yoo xam ne nii ñu ma ko def nii ñu ma def nii bu ñu leen ko defoon tey ñu gedd sabar gi génn dem mbaa ñu xeex ak yow dëgg la de mais lii dañuy ñëw ba duñ bëgg a tax lamb lii da cee bokk aar la sa géwél ñi me ko moo waral nga ñi me koo def lii dëgg la géwélu français da nga koy def nii lii man ku ne def na ko Pape Mbayo Guy gi yoo Saka Dioro ku ne def na ma ko ma ci ànd ak plaisir nag parce que def gi ma ko def daf may neex parce que day wane image bu rafet kii moo géwalam déggoo nañ ba mën koo selam su fekkoon damay ñoddi diggante wala may ñoddi dara suñ ma ko defee ma gedd wala ma kaas sànni galañ bi dem sama yoon booba am na lu nit ñi jàngatee foofu la naan kii géwalam bi toroxal na ko nangam déedéet lii la ñuy àndee ak mbër
mais mbëri tamit ñoo war a wëlbatikuwaat fonkaat seeni géwal. surtout. man mbëri damay ànd ak yow di fajaru di dem di la wutali gàllaaj di fanaan ci àll bi di la wutal gàllaaj ba làmb jee jeex kooku nag lu mu am war nga caa taxaw sonn ca. billaay dëgg la. barki borom Touba Mbacke man sama mbër yu bari yoo xamante buñ balaa nga jël combat dañ maa woo. ma dem ci àll bi xool ko door a ñëw ne la jël bu ma ne la bul jël. yow mii. waaw man sama maam yëpp ay ñaankat lañ. waay. ay ñaankat lañ. mbër bu mu mës a seqal li may wax di nga ko dégg. dëgg la de. xam nga ma bu baax. waaw yaa nga gaañ. da ngay dem ci bërëb war faa joxe 1 million nangam nga ñëw boo fa joxe sax. 30 minutes jëlal la ko ndax sama jëm. ah. loolu la. ci yàlla. man damay ànd ak mbër di jënd samay sarax sama xaalis bopp barke borom Touba Mbacke. di ko def ba jouru làmb ja. ak ni mu waree. lu ma la bëggoo defet. déedéet. bëggoo defet gàcce gi ak ma koo ragal. ak ma koo ragal. waaw saa bu ma dalee esaat bala ma fa génn damay sonn. parce que xale yi ma jox respect dañuy ñëw sax di ma laxas naan moom maïs. waaw xam nga rek àdduna ak lii xam nga loolu mooy problème bi. des fois nit te garan nga xam ne kii mënul. day am. am na. ci yàlla. non kooku moom sama wóolare la. lamb. mu ne guy gi ànd naa guy gi. 13 combats yoo xamante ni guy gi déggul muñal te lépp moom muy moo ko tëggal. dëgg la de parce que boobu fi ñu tolloon mooy que ne boobu. guy gi mu ngi nekk nit koo xamante ni dafa sincère. man du ma wax ki nit ñi nag bëri nañ coow ku nekk yaa ngi wër di wax. guy gi tere day war day nangam mais wax dëgg yàlla boo duggul ba ci biiram. mënoo koo xam kooku nitu yàlla la. nitu yàlla la balaa ngaa xam sa waay da ngaa dem këram. kooku lim dimbali ci doomu aadama. dafa bari. te du nëbbatu nit. comme nga ñëw këram di ko seet nii. muy làqatu déedéet. bu déggee sa baat ci buntu kër gi sax moom mooy tijji buntu kër gi ñëw. lanati lu xew man xam naa sa jikko xaalis nga bëggati rek. nga xam ne kon kii xam na. waaw. nga yëg ci moom ay affaire di fa dem mu lay teral. yàlla nag moo yor ay mayam. fu mu ne fa lay yem mais jeexalugul dara. man daal maa ngi koy ñaan na takkaat ngembam. entraînement ci ginnaawam. lu mu mënta am rek. ci moom la daa jotagul yàlla nga fi te yàlla jeexul maa ngi koy woowaat ci làmb gi na ñëw rek ñu toppaat ci ginnaaw barke borom Touba. jërëjëf. ni xaalis tey la gën a yomb gën a gaaw foo mënti nekk ci Europe wala ci biir États-Unis wala sax ci Royaume-Uni Nala mooy application bi gën a yomb pour yónnee wala jot xaalis moo to send money for your friends and families or business Nala is the best gaaw na fiable na am na sécurité te ñëpp mën nañu ko am da nga ciy dund expérience bu unique nga dëkk à l'étranger pour yónnee xaalis doo am benn complication Nala ngay jël def quelques clics rek yëf yi mat sëkk sa njaboot jot xaalis wala sax sa business lépp jaar ci yoon téléchargé leen gaaw application Nala nu mu gën a gaawee ci App Store wala Play Store Nala dara gënu ko wóor 100% rapide 100% fiable bu leen seet feneen nu mu gën a gaawee gën a simple fii la ci Nala cliquer rek yónnee xaalis mu leer nañ Nala for send money and